xamoon ne sama xel bu demee ci allah ji damay xëy rek daal def ba mu baax. di ma sa morom da yow je pense bien allah ji lii aleykum salaam. lu doonoon say tànk. daal damaa jaaxle rek soxna si jaaxle daal moo may indi ci kër gi jaaxle naa lool ba xaw ma fan laa jëm. loolu moom rëy na di. xamoon ko fi xamoo ko. nu ma koy xamee. xale yu góor yi ñoo leen ñuy stressé fii nee naa la 100% bu dugg ci kër gi jàppal ne 60% yi xale yu góor yi ñoo ñu teg stress duñu teg naqar amuñu jom. mel na Njaay bu ñu takk fii barki démb boo Njaay doo laaj ana sëy bi tas na. ay yaa salaam. mu yéen ba ko jëkkër ji takkee ba léegi tegu ko bët. yow bàyyi ma boobu sedd na Mamour Mbuub xam nga nu mu def barki démb. waaw jàpp jabar ji dóor ba daggi noppam. menn mi ñu ne deetawaay mu boori ñeenti bëñam ña nga yéeg ak a wàcc fi mu ne. mi ngi noonu. fàtte nañu sax nit a ngi toog. boo baal ñu leen soxna si yaa ngi ñëw ak sa métti ñuy ratatati rek baal ñu de. baal ma de waa lu doonoon say tànk. man daal jaaxle sama jëkkër daal. déedéet waaw mais nag waxal ñu mën a xam lan la. man daal damay jaay galaas. waaw. waaye sama kër. benn xale ñemee du faa dugg. ndax lan day dóore. dóorewul wallaay. waaw waxal soxna si yow it. daful wallaay day uuf xale yi rek. uuf. ba pare uuf mel. uufi lan. mel mi fii. laa ilaaha illallah. samay doom ak. seetal ma lii nga defe ni li rafet na. ah. doomu ñeneen nag kër ga kenn ñemee du faa dugg di jënd galaas buntu kër ga rek la ñuy romb man daal sonn ak jaaxle rek ak bëgg ku ma dimbali loolu rek a tax ma ñëw fi bëgg nag ngeen suturaal ma. incha allahu rabbi sa jaaxle ni yëpp jeex na tey ndax maa ci aay da ngay ñëw ci man maa ci mën dara waaye de sa naqar mooy lii lay dëddu avec yaa bi tout est possible maay ki koy faj dinaa ko ñaanal dina ko bàyyi. loolu laa bëgg. yow ku ñàkk jom nga tey loolu buñ ko defoon xale yi loolu nga noonu ni ngay réagir waxal dañ koy tëj. déet. waaye yow dama koy yóbbu kii dama ca procureur Ablaye Balaye woo bàyyi ma soxna si. procureur Ablaye Balaye woo. procureur sori na. ñu yóbbu ko tribunal daggi léppam di tàpp ko ba mu ne tapeet ba daraam dootul di fonctionner. loolu taxumaa ba mu mel ni mbaxalum banaana. loolu taxumaa jóg. soxna si loolu taxumaa jóg. waay jóg laa bëgg. procureur sori na. ay yow police Parcelles ngi ni suñu ginnaaw. Abdoulaye woo mu gaari fi oto fii buub ñu ñun ñëpp ñu jëli ji jëkkëram police lañ ko yóbbu nañ ko jàppaan. loolu tax déedéet xaaral ma woo kii soxna xaaral ma woo maman mu tëj buntu kër gi. woo ko dugal soxna si. woo ko loolu duñ ko noppiwaale li moo fiy jeex. fii jeex. dem nga naan nañ dem nga wan ñu kër ga waaye yow deful nii